internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy dooree ak mbirum ki nga xam si nag moom moo di Ousmane président Macky Sall mi nga xamante ne si nag war naa wax rek def ab discours boo xamante ne si nag sénégalais yëpp rek ñoo ngi toog rek di ko diglu di ko xaar ba xam rek ana moom mi nga xam moo di président Sall daal ana rek lan lay wax ndax sénégalais yëpp rek ñoo ngi koy diglu pour rek bëgg a xam moom mi nga xam si nag moo di Macky Sall daal lan lay wax ginnaaw sénégalais yëpp a ngi tiit naan ba xam dañuy reporter li nga xam si ne moom moo di élection yi am déet te sénégalais yi ñoom mënuñoo dégg loolu benn yoon ndax reporter élection moom depuis Senghor ba léegi daal loolu mësu fee am kon nag ñu bëgg fee dégg naan dañuy reporter élection ñu koy xalaat loolu daal kenn rek mënu ko dégg moom mi nga xam moom moo di Macky Sall nag ñoo ngi koy diglu di ko xaar ba xam nag ana lan lay wax dañuy reporter élection yi wala daal ana élection yi naka lay dem ginnaaw moom mi nga xam moo di Cheikh Tidiane Dièye Bassirou Diomaye Faye may ñu leen pour ñu dugg def li nga xam moom moo di seen temps d'antenne.